ngeen di déglu fii. Wucaca. ngeen di déglu. Wucaca. Wuca. Wucaca. Wucaca. waaw waaw Wos Jàmbaar gis ngeen ko. Wucaca. coach bi wàcc Wucaca. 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 voilà mbokk yi. Wucaca. voilà mbokk yi mu ngi xewe rek. mu ngi xewe rek équipe bi dañ jaay bu Yara. gis ngeen lii mooy. voilà lii mooy wane rek équipe bi résultat bu mu def daaw entendre bi moo ko waral gis ngeen ñoom ñëpp bokk benn communion bokk ndey bokk baay. voilà mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi bàyyi xel Salam TV ñu leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm di nuyu axlu làmb di nuyu mboolem ñi nga xamante rek ñooy supporteru Diamant Noir parce que tey moom dañoo doxantu ñëw fekk ko fii ci écrit Yarax muy entraîné ak ay naataangoom waaye muy waajal combat bu am solo dimanche bi di ñëw incha allah xam naa dinañ ci xuus bu baax a baax ak ki mu war a àndal waaye laata loolu itam génn nañ saison bu am solo. Diamant Noir def ci ay sorties ak ay naataangoom ñu def ci ay sorties yu am solo dinañ ci dikkaat ak moom Diamant ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw salaam ñoo ngi lay fay. ñu bàyyi la nga nuyoo say fans ak ñi seetaan Salam. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw du nuyu ñu fi teew yëpp waaw du nuyu suñu waa école de lutte Mbita Ndiaye ak dirigeant yëpp coach yi ak gars yëpp ak supporters yi ñi yëpp ñu dooleel quoi vraiment di nuyu ñëpp. waaw di rafetlu teewaay bi tamit fii ci écrit bi quoi. tey ñu fekk la fii sa écrit tey ci lan nga nekk. gis nga de ñoo ngi ci préparation rek combat ak Diassy Peulh quoi. waaw xam nga rek combat moom. dafa metti trop. te comme que am combat yombul kon soo amee combat tamit da nga ciy def li la war. waaw ndax yaakaar na lii rek mun na motiver nit quoi. sooy dem entraînement mbooloo bu toll nii topp la quoi kon war na am lu muy def sa xel quoi xam ne ñii moom am na lu ñu yaakaar ci yow. combat bi même pas su laajee bakkan tamit dañ koy joxe. nga war a bëre première semaine saison lan lay def ci yow ci làmb ci nga toll ndax ak vacances bi nga jógee ndax doon handicap ci yow. non xam nga rek ñun moom daanaka amuñu vacances waaye école de lutte Mbita Ndiaye waaw di saluer au passage coach yi yëpp ñoom coach Wucaca ñoom Fall Yarax ñoom Père Vieux ak suñu président Boga ak ñëpp daal staff bi yëpp waaw suñu fans yi tamit ñoo ngi leen di saluer au passage ndax ñoom tamit amuñu dara lu leen jox leen victoire rek ndax vraiment lii moom. dafa metti xoolal heure bi 5 heures ba léegi fii lañ nekk di surveiller fii di taaxelu tamit mooy loolu entraînement yi. nga war a bëre ak Diassy Peulh ndax xam nga ko bu baax a baax. waaw Diassy Peulh xam naa ko nii rek man ak moom mos nañ laale. waaw peut-être moom nag peut-être bés bi moo ko sut ba moo ngi takk rajo rek di wax quoi. mais su bés baa na xam ne Diassy du fa génn quoi. wax na waaye moom xam na wane ne moom xam na la. xamante ne bu baax xam na li ngay bëri loolu la wax. xamante ne bu baax. ndax ma ne moom mos nañ taje ba parce que samedi ak dimanche mu daan ma samedi ma daan ko dimanche. ñu war a confirmer te incha allahu rabi le 8. man maay confirmer. benn kon un partout ngeen war a confirmer dimanche looy yóbbu dimanche incha allah. jàkkaarloo dimanche incha allah ñoo ngi liggéey ak suñu waa écrit rek. waaw ñoo ngi suñu stratégie lu mu laaj bés ba rek ñu joxe ko. su laajee joxe bakkan bi sax ñu joxe ko. avant tout dañuy rettiluwaat tuuti ginnaaw rek saison daaw ñu gis ngeen def saison boo xamante ne mën nañu wax ne c'est fait partie des meilleures saisons yi ngeen def vraiment lan nga ñu mën wax ci saison bi daaw. waaw saison xam nga rek ñun ay xale lañ waaw ay xale fi nekk soo xoolee ñu fi nekk yëpp ay 95 ay 92 lañ ay moomin rek ñoo fi nekk ay xale yu ndaw ay ñoom Ama ñoom Wose ñoom original sama gars yi ñoom kuul ñi ñëpp ay boy yu ndaw lañ te nangoo liggéey am staff bu normal am ginnaaw tamit ndax lii rek doy ñëw ñii rek doy nañ ndax lii motivation lay def si quoi nga jóg ñii ñëpp bàyyi seen liggéey ñëw taxaw la bu dégg bëccëg di surveiller fu ne kon da nga su laajee joxe sa bakkan sax da nga koy joxe ñii si mbedd bi la ñuy fanaan. daaw ñaata combat ngeen def. ah daaw ñaata combat ngeen def. daaw école bi def na 8 combats 7 victoires benn défaite. ah bon yow génn bëri nga daaw. waaw bëri na 2 grands combats. 2 grands combats nan la demee yàlla may ma si ñëpp ñu am. ah bon Wose bëre ama bëre 3 combats. kon est-ce que xam nga ne instant bii Wucaca.
Rebeuss Jambar gis ngeen voilà kii mu ngi xew rek voilà lii mooy wane rek équipe bi résultat bu mu def daaw entendre bi moo ko waral gis ngeen ñoom ñëpp bokk benn communion bokk ndey bokk baay voilà Jama ambiance bi lan lay def ci yow. gis nga de loolu mooy souffle dégagement boobu ñooy sali au passage suñ coach bi Houcaca vraiment parfois ñu entraîné tamit ba am nu mu demee soo dégagé loolu rek mooy loolu day génne lu bëri si yow te loolu tamit vraiment ñoo ngi ko si kontaan si moom trop ndax vraiment moom def na si loo xam ne tamit mënuñu koo fay dulul dem di indi victoire rek di ko jox ndax fay ñu ko dërëm moom ak suñu coach yëpp ñoom Fall gis na ñoom ñëpp a ngi taxaw ñoom Père Vieux ñoom Pape Saliou ñëpp taxaw ñu guddeeg bëccëg di liggéey kon ñun ay ndaw lañ ñun nangul leen tamit kon li ñuy daj fii mën ñu koo daj stade te incha allahu rabi suñ sumee ko du ñoo xam ne ñun ñii liggéey te incha allah ndam bi day ñëw Yaraax. daaw nga def ñaari sortie ñaari victoire nga xam nga ne waa Yaraax ñu ngi lay xaar pour confirmation. confirmation incha allahu rabi le 8 maa ngi jox ñëpp rendez-vous dalal seen xel xam ne 3 points day ñëw Yaraax ragal juddoo fi jaasi pël na nga takk rajo si wax rek loolu la am si combat bi musul def interview nekk ñun ak moom nee na amul adversaire man duma adversaire am su bés baa lay comprendre lépp comprendre lul ndax pare nga pour xeex moom xam nañ ne day attaqué. man ne 3 points moo yëkkati de su laajee joxe bakkan bi sax ma joxe ko des fa 3 points ñëw. man ngay wax xeex man loolu moo wuy si la te su bés baa man maay diriger. donc lan ngay wax supporters yi lan ngay wax amateurs yi ñu waajal bés bi loolu it. waa ñii moom vraiment amuma seen gërëm quoi ndax vraiment defal nañ ma lépp ñoom ndax vraiment bés bu mu amee combat man mobilisation du ma si tiit dara ndax ñoom ndax dèjà ñoom ñoo ngi programmé lépp man awma dara lu dul ñëw entraîné dem vraiment di woo ñëpp nag waa Yaraax yëpp dimanche le 8 ñëpp daje ñu mobiliser def 100% Yaraax dugg biir arène nationale defal gan gi bala bagage ñib ci ndax ñoo mën ñu ëpp doole ñooy dàq bëre te su bés baa dina xam ne xale moom bëre maa ko mën maa ko doole na wax nag soreetul 5 jours moo si des. gis nañ la nga def say séance ci wàllu boxe ndax pare nga pour xeex souvent nag ndax bokk ci liñ leen di tooñee yan mbëri mbapat yi mënu leen xeex. mais moom mbapat la man daanaka li ma def si mbapat yëpp mbapat door lu ma ëpp li may def si mbapat jaxaw laay noor daanaka kon yaakaar naa ne tamit bëri dool jaaxaluma quoi moom lu ma woo rek ma wuyu ko si sauf violence ndax ñun waa Yaraax xamuñu violence fair play la ñuy doxee waaw vraiment di béggee gars yëpp waaw sama gars yi moom amuñu seen fay vraiment son nañ si ñun trop staff bi waa Yaraax ñëpp waa Ndondol ñëpp maa ngi leen woo si combat bi tamit autorité yëpp tout ñëpp maa ngi lay woo ñëw jàpp si combat yi jëndal booy billet ñu dem stade duy ko ba mu fees defal gan gi bagage ñib si loolu nag ko li naan làmb léegi nekkatul làmb business la waaw làmb léegi business la da ngay dugal pour am dara kon ku la fay lii day séntu si yow dara waaw si autorité yëpp waaw ñoom Babacar Mbeng nañ ñëw jàpp si combat bi maire bi nañ ñëw jënd bloc yi jox booy yi waaw ñoom Ousseynou nañ ñëw jënd si bloc yi jox booy yi ñoom Amet Ndiong ñëwal jënd si bee yi waaw jàpp si bu baax joxe booy yi tiset ay bloc ñu dem ñoom Ousmane Faye ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi waaw waa Yaraax yëpp ay sa équipe ay sa kasanka ñëpp boo yëpp nañ mobiliser 100% ñëw taxaw waaw xam ne bés bi seen bés la li ma war daal man dinaa ko def 3 points dinaa ko yëkkati jox leen ko li si des ñoo koy gérer incha allah. fi ñu daanele mooy seen départ ci saison bi am na solo taxawal ngeen ay combat instant bi yéen a ngi toll ci ñaata combat. instant yaakaar naa ne ñoo ngi si 4 combats. Ama am na combat Wos Jambar am na combat. Africa am na combat. di ñaan yàlla may ñu ñëpp ay ndam. ñu taw ko ba féetee ko. 12 points day mot incha allah. xanaa saison bi daaw moo neex moo tax promoteur yi daaw wut si leen. non xam nga rek. loolu boog da ngeen am beneen secret. dañoo prouver rek. te incha allahu rabi soobee yàlla roi des arènes dina dugg Yaraax. incha allah ndax ñun ay xale lañ. nangu liggéey. voilà coach su ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax fekk nañ la fii ngay daji booy noo gisee tey Jama mi waajal combat dimanche prochain. waaw salaamaaleykum waaw Jama de pare na bu yàgg
moo di seul le travail payant. Quand c'est dur seul le dur passe. gars yi pare nañ bu yàgg ah. fii moom entraînement moom duñ koy teg si yoon quoi. man ak Fall ñoo fi ne bon di leen entraîner mais entraînement moom duñ koy teg si yoon te fii am na yoon te booy yaru nañ. te instant bi xam naa Ama pare na. kii Jama pare na. te incha allah roi des arènes dana fi génn. soobee suñu borom. Ouzacha saison daaw il faut que ñëw ci coach vraiment nga def résultat bu am solo bu satisfaisant. mu war a doon motivation ci yow. waaw ñu ngi ziar ñëpp waaw motivation la. motivation parce que problème bi mooy comme li may wax saa su ne rek combat dafa nekk loo xamante ne nii bon du ay caaxaan te booy jëm si loo xamante ne nii maanaam foo la mais dafa nekk foo moo xamante ne nii ku daanu da ngay am kersa kon dafa laaj nga waaj quoi wax dëgg yàlla li leen sawaay di teg metti na trop mais nag dafa am lu mu laaj parce que tamit làmb bon dafa am lu mu laaj mooy nga góorgóorlu. def nañ nag li ñu war a def lépp man bañu ma dem làmb ja yàlla mooy maye ndam mooy maye safaan ba mais ce qui est l'essentiel man li may bañ mooy nga dem làmb ja ku la xool jéppi la làmb moom boo demee defal li nga war a def li ci des nag ñu bàyyi ko suñu borom ñu ngi koy ñaanal nag yàlla may ko ndam lu seddu guy équipe bi tam ñu fi am combat yëpp yàlla may leen ndam ku mel ni Weuz Jambar Africa Ama yéen ñi amagul combat tamit yàlla na leen yàlla may ay combat quoi. ñu gis rythme bi entraînement bi mu intense trop. waaw te ngeen doog a door lamb démb la wala bokk démb la doog a ubbi ay porte ngeen teg way lu métti. waaw mais loolu mënul ñàkk parce que olof yi dafa am lu ñu lépp nee nañ préparation paree ko gën parce que dafa am yoo xamante ne nii maanaam nee nañ tibb bi nga xamante ni mooy daan mbër kenn du ko lekk ci jour dimanche bi tibb bii daan mbër dañ koy lekk presque ay weer avant lamb ji kon loolu mooy problème bi maanaam foog nga pare avant lamb ji loolu moo tax affaire bi di intense waaw mais nag ñi ngi ñaan yàlla may ko ndam daal ci kaw gàttal. incha allah jërëjëf. ok jërëjëf merci. jaajëf merci coach. jaajëf. voilà lan ngay wax supporters yi ak waajtaay combat bi ak lan ngay wax Diassy Peulh. waaw salaamaaleykum ginnaaw ma sant yàlla sant samay ñaaru waaju di ziar ñëpp di ziar kuluxum di ziar mafia bi yëpp combat bi nag suñu combat la ñun mafia bi ñun booy parce que bërëb bii nii bàyyi barki borom daaru xam nga rek ndeysaan bañu luñu dara boo yëpp ay gaay nam lañ boo yëpp combat bi nag suñu combat la pare nañ pour lépp si bépp côté pare nañ si lépp ñun jamaa la ñu am ñun drapeau Yaraax boo koy yëkkati rek ñun xoolal dañ lay dooleel xaaruñu si kenn si dara mafia bi ñu ngi pare fépp te incha allah dimanche bu mafia bi génnee da nga xamante ni mafia bi génn na saay man la sagit man temps est passé maa fi waxoon ba léeba taawun am nañ problème xam nga la moo taxoon ma wax loolu bàyyi fii doomu Yaraax day yàgg sonn si mbëru jàmbur kon yàlla tey jii nii bu ñu yàlla mayee ñu yor suñu mbëru bopp ñu yor ay mbër yoo xamante ni mën nañ nekk roi kon ñun foofu noonu dañ fay jaay suñu bakkat moo taxoon man leen baalee ba taawun am nañ problème bu rëy ñun Yaraax lañ dëkk fu génn di yeewu lañ dëkk fii chaque 5 heures du matin képp kuy doomu Yaraax borom daaru yàlla ñu yàlla may ndam nag yàlla ñu yàlla suturaal ñu si barki Seydina Mouhamed si barki borom daaru bu ñu yaakaar yàlla may ñu ndam bu seddu guy incha allah rabi si kàddu yàlla. jaajëf waay. Jamaa lay tàggatoo. waaw maa ngi nuyu ñëpp waaw di sant ñëpp nag waa di woo sama waa dëkk waa Ndondol fogole Ndondol maxey xoya nuun fop mu refna simnang gonof fo simangolof xoyanten commande mi neke dimanche wa xoyate fop koy fop a ngaro ndam ten waaw ndax combat yooɓe quoi to combat ɗome la andoona o kiin o leŋ kut xat leeran waaw vraiment mais xoya fop maire ne Ndondol Edouard Sène mais xoyan ten commande mais xoya nuun fop ten commande waaw autorité ke fop waaw Ibrahima John mais xoyang ten commande Papis o ɓiyes waaw mais xoyang ten commande autorité ke daal lima am jum quoi waa Déthié Ngom mais xoyang ten commande fop autorité ke bonne volonté ke Ndondol fop mais xoya nuun fop nu ñaananam ten commande ke i sutu ten fa jam ndax jigim dara ga refena Ndondol waaw te ndam ne fop Ndondol a xaada waaw Cheikh Ñing tamit vraiment mais sant an quoi gi am kenn of ten bagage bi waaw ndax vraiment moso seetanen benn yoon waaw soomu tout fop mais simna nuun fan su club Diama nu ref na Ndondol daal mais xoyang ten commande quoi waaw bëgg a boye may fop waaw vraiment
mais jigéen moo leen nga jël na den ay basi du wega fop sama gars yëpp maa ngi leen di jox fop rendez-vous le 8 ans inchallah ndam rek 3 points voilà bokkoon rek mbokk yi mu nekkoon jàmm fii ci écurie Mbita Ndiaye bu Yaraax dégg ngeen lu mu wax muy waajal le 8 bii di ñëw muy waajal le 8 waraat boore ak Jaasi Pël